doy waar mu nekk benn waay joo xam ni moom day doon dawal otoom doon voyage yi ñëw ba ci digg àll bi mu daal di fay paan ginnaaw bi mu paanee nag mu daal di jaaxle mu nekk asamaan si di xiin mu jaaxle lool ci biir loolu mu dugg ci àll bi di xool ndax dafa jege àll bi fi mu paan mu nekk àll bu lëndëm bu doy waar duggee ci àll bi nag xool na gauche xool droite gisul lu dul ay garab jekki-jekki benn xale taxaw ci kanam ay xale boobee du nit ndax di jinne la xale bi di soppeeku melokaan bu ne waa ji jaaxle xamut fu mu jëm muy taxaw di xool xale baa ngi soppeeku ci biir loolu mu jekki-jekki bët set jot xale ba ay yaayam ki maamam ñëw waa ji jàkkaarloog ñoom mu xam ne ñii duñu ay nit ñii daal ay jinne lañ mu jaaxle ci biir loolu tiit na mi ngi noonu jaaxle lool xulli bët yi ndax xam na ni àll bi mu dugg de ñii mu gis duñu ay nit ci biir loolu jinne yi daal di dajeek moom ci biir foore bi jekki-jekki xale bi nga xam ni moo ko tiitaloon daal di ñëwaat ndax moo jinne yooyu ñoo ànd jinne yi nag ñi ngi taxaw ci kanam mu waa ji jinne yi daal di koy yóbbu fa ñu dëkk moom waa ji ndax ñoom ndeke ñëw nañ waaye ñëw ñu pour jommal ko ci biir loolu jinne yi daal di koy yóbbu fa ñu dëkk biñ ko fa yóbboo nag ñu bëgg ko mu génnee araw bi mu yoroon waaye ndeke jinne yi dañ koo bëgg a dimbali moom waa ji jinne yaa ngi wax ak moom ci kàllaama ba mu dégg ndax jinne ko wax ku ne xam na ni moom ak nit te xam nañ lu bari ndeke waa ji ñoom jinne yi dañ ko bëgg a préparer am luñ ko jox ngir bu delloo ca dëkkam ëllëg am lu mu fa war a doon loolu tax yoonam wi daal di dëng lool mu jaar ci biir dëkk bi waaye waa ji toujours mi ngi ànd ak xelam tiitul ndax xel maa ngi commencé dal ndax jinne yaa ngi wax ak moom ci langue bi mu dégg mu leen di tontu mu xam ni ñii dafa am luñ bëgg ci moom waaye nekkul dañ ko bëgg a jommal wala dañ ko bëgg a bëgg mu jékki-jékki jinne yi yóbbu ko ci benn univers boo xam ni ndox a ko wër ay picc tiim ko am luñ koy wax am luñ koy jox foofu bu leen fàtte ni waa ji jinne yi liñ ko wax mooy dëkk ba nga jëm daa am luñ la fay waajal loo xam ni yow ëllëg war nga fa doon kilifa gu rëy ci biir loolu am na luñ koy jox moom waa ji ngir bu eggee ca biir village ba ca dëkk ba mu jëm dafa fekk benn góor gu bejaaw góor gu màgget lool weex tàll jinne yi ni ko boo ko joxee góor googu dina am lum la wax ca lam la wax loolee yaa góor googu rek yéen a mën a ànd defar dëkk boobu ndax dëkk boobu kat dañuy bay te dafa tolloog jamono boo xam ni bekkoor la ca waa ji moo góor googu te moom mi moo góor googu ñoo war a sauver dëkk boobu ndaxte daa am lu ca rax ci wàllu bekkoor boobu waa ji nag jaaxle na ndax fi mu ne jinne yi dañ ko cax rek jox ko liñ koy jox pour bu yeggee rek jox ko góor gi waaye moom li mu taxaw jinne yi yëpp mi ngi xalaat lan la war a doon jinne yi ni ko dalal sa xel bu yeggee rek góor ga dina la expliquer mu mel ni dëkk baa ngi noonu village bi mu nekk village boo xam ni dëkku waa ji la dëkk ba nag commencé nañoo tiit ndax di jaaxle di xiif leen waa jinne yi waxoon waa ji ñu commencé kaa gis ñi ngi ñaan di def lu ne ngir ñu génn ci di tàllal di daw dugg ci àll bi di xool waaye gis ngeen dëkk bi mi ngi noonu waa ji ñëwagut dëkk bi mu nekk dëkk bu rëy nag mi ngi noonu te ëllëg sa paabaa ngi noonu toog góor gi baa leen ko xel ndax am na lu jinne waxoon waa ji war a ñëw
ci biir dëkk bi góor gi mi ngi toog ak xale yi di kaf di ree. góor gi nag nekk boroom xam-xam xam lu bari xam dëkk bi bu baax maîtriser ko te moom it bu waa ji ñëwee bu ko waxee rek da koy ree xam ni am na lu mu déggante ci wàllu jinne yi. waaye ci biir loolu rek ñi jiitu waa ji ni ñëw ay jinne attaqué nañ dëkk bi waa dëkk bi tiit ñenn ñi nga xam ne ñu ngi dëkk bi am xam-xam yor ci wàllu religion bi di jëm a jàkkaarloog jinne yi ak ñi nga xam ni tamit seen doole bariwut waaye ñi ngi jëme affronté jinne yi ndax ñoom dëkk bi ñu dëkk dafa jege montagne yi jege guy yi mu bari ay jinne loolu souvent da leen di attaqué te waa ji nag la ko jinne yi waa ji ñu bàyyi xel waa ji nga xam ni moo paan ci àll ba dugg ci biir forêt bi ba day fak jinne yi di attaqué village bi ñoom ak jinne yi yee dajeeg waa ji jubóowuñ mu nekk ñaari kuréelu jinne yoo xam ni seen histoire la fa yàgg. léegi nag waa jooju waxoon nañ leen ko sànq la ko jaarale foofu xamu ko benn am na ñaar yu ne ci kanam dëkk bi am na bekkoor bu koy yoot waaye dëkk bi jinne yi tamit dañ leen a sonal goo xam ni ay at dañuy jékki-jékki rek attaqué leen su bu leen attaqué dañuy sonn lool dañ koy ñëw rey si ñoom lu bari yàq dëkk bi seen doole bari wut bien vrai que am na ñu fa nekk am lu leen yàlla may ci xam-xam waaye toujours jinne yi dañ leen di vaincre ci biir loolu nag waa ji mi ngi ci àll bi ñëwagut waaye jinne yi ñi ngi attaqué nañ dëkkam bi village am bi waa ji nag mi ngi tudd Kofi nag moom moo war a xettali dëkk bi te waa dëkk bi ay jamono gisatuñ Kofi ndax dafa voyagé woon yàgg ca voyage ba lool te Kofi nag kenn la ci dëkk bi ku siiw la ci dëkk bi waaye ci biir loolu jinne yi mbokk yi ñu ngi continuer di attaqué dëkk bi affrontement bi metti na boroom xam-xam ya fa nekk ña ngay def lañu mën waaye dara ñenn ñaa ngi làqatu seeni ruq xale yi waaye jinne yaa ngi continuer di def ay pexe ngir lu ñu nangoo dëkk bi waaye nag mu nekk lu doy waar te Kofi fa mu nekk ak dëkk bi dafa xaw a sori te la mu yor noone war koo jox paa bi góor googu ngeen gisoon ñoo war a xettali dëkk bi di dëkk moom Kofi mbokk yi mi ngi noonu xam naa dañ koy dagg teg suñu baaraam foofu ba ëllëg ñu eggali li ci topp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.